يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل. jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuh noo ngi leen di nuyu bu baax ci turu Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam ak ci turu Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abibou mi nga xam ne mooy jëwriñam ak ci turu président Abdoul Fattah mi nga xam ne mooy président Touba ca kanam. waaye jataay bii nag jataayu Touba ca kanam la ci kuréelam gu mag googu nga xam ne moom la ñuy duppee commission sociale ci njiital Serigne Mourtada moom Serigne Abdoul Fattah mu Serigne Fallilou. xam ngeen ne Touba ca kanam social day yëngu ci daara yi di yëngu ci tabax sax ay néeg di yëngu ci dimbali ñi tawat saa bu korité ak tabaski jotee nag ñu bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi te xalaatu ñoo ñawlu xalaatu ñoo am piis bu bees ñuy soññee muy jaayante jógewul ci ñaari téeméer yi ngir kenn ku ci nekk yëre boo xam ne mën nga ko natt sa bopp dem jullee ko nga indil ñu ko ñu jox ko ñi nga xam ne yitte woon nañ ko ci dëkk bi te yaakaar naa ne yaatu na lool. waaye li ci yees it ren dañ ci boolewaal it loo xam ne mën naa jënd am xar te tànn ci it ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo loolu bi ñu ko dajalee toll na ci 12 millions 500 nga xam ne ab lim la ñu yëkkati ko jox ko ñoo xam ne xalaatuñu woon a jënd xar ngir ñu jënd xar loolu nag ñuy leeral ne bokkul ci ñaari téeméer yi moom la ñuy waajal nii ci teewaayu Serigne Abibou ñu génn yëre yi dem fekki ña ko soxla te séddale nañ njëgu xar yi ba pare fekki leen fa jox leen ko kon xam naa dañuy jël kàddu gi rek bàyyee ko Serigne Abibou. suñu teewaay tey fii nag ñu ñëw teew fii ci turu suñu kilifa yi ñu jox ndigal ñu taxaw liggéey bi di sant suñu Abdou Lahad mi nga xam ne mooy jëriñ ji xam ne moom bu waxee rek daanaka mooy sama kàddu mooy sama lépp mu laa ko waxoon kon daa ko jël mi sàddi kàddu xanaa mu daa xir rek waaye di sant suñu doom ji muy Cheikh Amadou Mourtada ci liggéey bu rafet bi nga xam ne dénk nañ ko te mooy taxaw ko ànd ko waa Touba ca kanam ñëpp man nag tey sama xol daa fees ba xawuma man wax lu may sotti ndax jëf ji dafa rëy ci man lool te Sëñ Touba rek tax ngeen jëf ko waaye ma ñaan Sëñ Touba yow mi nga xam ne ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن الماء شيطان المريد وشر ذي القرب وشر النعيم والر والبرد وشر الماء وشوي الدنيا وإني أبد وتير القلب وشعي الجسد وأبلي الخيام في الليالي والزوم في النار بالإكمال ji daa rëy ci man lool rëy lool ndax dimbali ko néew doole fi mu toog fi ko lislaam teg ak fi ko Sëñ Tuubaa tegoon te dëkk bii bi ko Sëñ Tuubaa sanc dimbali ni ñekk tax mu sanc ko yaa maalikal mulki yaa man jàll an xaw di irham jami wara bu nga koy wax kenn fekk ko ci woon kon irham jami wara kenn ku ne ci ñun war nga jàpp ab car ci loola yëkkati ko mu bañ a laal suuf te irham jami wara lii bokk na ci rek lii tax nit ñi gàddaay seen maam yi seen baay yi fekk sëriñ bi kon waa Touba ca kanam bokki taalibe yi ñëpp bu ngeen jógee jël ju rëy ju am solo ji ngeen def te jëmi sëriñ bi rek tax ngeen def ko ñi gàddaay seen i bokk fekk sëriñ Touba ngeen dimbale leen ko Sëriñ Touba rek am seen pay yàlla ma leen fayal man nañu wax ne Touba ca kanam képp ko xam bokk nga ci lépp lu ma sëriñ Touba nar a jox na leen ko jox ba noppi loo ci am day na ma kon sëriñ maa ngi sant bu baax di la gërëm. sant yàlla bu baax di sant sëriñ Touba moom mi nga xam ne dafa wax ne bis bi suñ bawam bindeewu yëpp teg leen wax ne alastu bi rabbikum du yëpp ne tekk genn wu dong moo wuyu muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ballee daal di nangu ca saasa Sëñ Tuubaa nee na ba yonent bi waxee loolu maa ca topp yàlla wax suñ bawam wax suñ yonent bi ne ko tànnal saw xeet ca bis booba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnaaw xeetam sëñ bi nee na ba mu tànnee ba noppi suñ bawam wax ne Ahmadu yow jugal tànn kon saw nit sëñ bi nee na ba ma jógee man ay teggin du ma may bàyyi fi li fi yonent bi bàyyi damay seet ci biir lim tànnoon ma tànn ci tànn ca lam tànnoon wax ne nag képp koo xam ne ñëw nga fi na nga xam ne soo ngóor indiwu la ci bis ba wala la tànnaale ku ñëwitut bu leen ko yedd da cee bokkut kon loolu doy na sëkk ak cant ndax boobay defaluñ ko lu tax ma doon tànn kon loolu rek doy na sëkk kon nag bu loolu amee muy dox ba jamono agsi fii Touba ca kanam taxaw di liggéey Sëñ Touba yàlla defal nu ci tawfeex jëwriñ ji ci sun wet Sëñ Abibou doon suñ jëwriñ na ci sun kanam nu koy sant yàlla bu baax di ko sant Sëñ Touba ndax
bëgg a dem yomb na waaye gis koo àndal mu ne ci sa kanam te man laa yóbbu dafa jafe te ñun am nañ ko kon nañ sant yàlla sant sëñ Touba ndax jëfi système léegi bii kat doy na sëkk tegtale ci ne moom daaw dafa nekk ci moom lu du sëñ Touba loolu rek mooy feeñ te lu xol ndab la ndab lu rembatee dana too dafa fees xolam nag daaw da cee niwul lu sëñ Touba moo waral jëf ji moo waral li fi xew ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal yàlla na ko sama doom may fan bu gudd bu ànd ak yoon ndax ak yàggam fi bu amee wóor nañu li sëñ bëgg dana ko am kon yàlla na fi yàgg te yàgg ci gannaaw di sant bewal na ak cant soxna yi ndax soxna yi ay jàmbaar lañ lool ci Touba ci kanam gépp rawatina social bii di wax sëñ Mourtala kon yàgg waa social gépp daal sëriñ bi nee na xolam sedd na xolub waa Touba ci kanam sedd na yàlla na xolub sëñ Touba sedd ci yéen te sedd ci ñun ñëpp ci bàkki sëñ Touba jërë ngeen jëf wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikratin nawir wa xalbi arshida wa biye yan fanxil wara xiyaali mun xisan kulla sa ilmu madini wal tubassir biir yataama dawaman ansihim bi abaahum kulla xiini asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi siyaare suñu kilifa yi nga xam ne moom lañu dendal yëpp tey tub bu baax ci lii nga xam ne moom la sëriñ bi def يا مالك يا خالق الأنام أمدنا ويا خليل المنام يا خالق يا كامل الصفات لك استكيت كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي ñi ngi sant bu baax a baax ndax gis nañ ne jiitalu leen ñu rek taxaw bàyyee ñu yëf yi waaye waxtu nekk yéen a ngi seen wet ci ay xalaat ak ay jëf ak lépp loo xam ne day sottal mbir mi kon ñu ngi leen di sant bu baax di sant waa commission sociale bi ma ko seqal ndax li sëñ bi wax rek daanaka man mii tamit mën naa wax loolu bu dee coono bi ñoom ñii ñoo koy gàlloo waxtu nekk ñooy nekk fii ñooy yendu bagage ñooy def lépp bu ñu demee nag ba ndam jot nag ñu bàyyee ma ndam li kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci sant goo xam ne nii lott nañ ci tudd ko ci sunu làmmi waaye sori na loolu ci sunu xol jëf ji nga xam ne moo ñu fi dajale nag mooy dundal sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu yàlla ndax ñu bëri xam nañ ne weer wi ñu nekk bokk na ci ashurul hurum bokk na ci weer yi nga xam ne ni suñu borom da leen a wormaal dëkk bi sëriñ bi ko sanc mu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bokkoon na ci li tax mu sanc ko muy dundal sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo waral nag Touba ci kanam jaare ko ci commission bii di social ñu ne nañ jéem a jàppale suñu bokki taalibe yi ndax lépp lu ñuy def rek ci sunna la teg ba ci yëre yi nga xam ne moom la ñuy dajale ndax ku nekk xam na ne bis bi liñ ci gën a sopp mooy nit ki sol yëre ya gën a rafet ci ay yëreem wala yëre ya gën a yees ci ay yëreem moo waral nag comme ñëpp mënuñu ko ñu woo mbokki taalibe yëpp ñëpp jàpp ci ba fi mu toll nii li ñu fi dajale ci ay yëre yoo xam ne nii ñaw nañ ko ba paqueté ko ba mu mucc ayib toll na ci 13139 pièces mbuus yi nga xam ne moom lañ ko séddale ndax léeg-léeg nga dem ci kër goo xam ne nii juróom benn nit ñoo fay nekk léeg-léeg nga dem kër goo xam ne fukki nit dafay nekk mbuus yi dañ koy calculer comme kër ga nam toll mbuus yëpp mi ngi toll ci 2350 li ngi fi dajale ci ay col yoo xam ne col yi soxna la te ñu mën ko suturloo ndax dëkk bi tamit dañ bàyyi xel ci ne dëkkub diina la col gi nga fiy sol dafa war a jot waaye tamit sëñ bi dafa soññee ci ñuy muuru col yi mi ngi toll ci 317 saag yi nga xam ne moom la jigéen yi yor mi ngi toll ci 19 mbaxana yi mi ngi toll ci 8 yére jigéen yi mi ngi toll ci 12246 yére góor yi mi ngi toll ci 382 yére xale yi mi ngi toll ci 511 dàll yi mi ngi toll ci 192 am na ci tiis yoo xam ne dañ ko indi woon ñu séddale ko suñu bokki tailleur yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi ngir ñu jàppale ñu ci ñu ñawal ñu ko ñu ngi ciy profité di sant association tailleur yi nekk ci dëkk bi yëpp ak mboolem koo xam ne jëloon na ci yére yi nga xam ne jot nañ ko fee indi nga xam ne ñoom ñaw nañ ko ba noppi am na yu des nag mi ngi toll ci 100 pièces yi nga xam ne dañ koo ñëwagul nga xam ne ay tiisi la yoo xam ne ñëwaguñ ko nga xam ne képp ku ñuy jox lu la mën a jàppale ci kër ga dañ ciy boole ab tiisi yére yooyu mi ngi toll ci environ 300 am na ay darab tamit am na ay rideau am na ay cin am na ay madar am na ay eau de Javel am na ay ba ci sax ay indi am na fi ak ñoo xam ne ay takkaay sax dañ ko joxe waale loolu nag la ñuy boole képp koo xam ne ni ñi ngi lay jox ndimbal ñi ci ëpp dañ ciy boole waale loo xam ne nii bu la mënta jëndal am xar mi nga xam ne moom ngay jaamoo yàlla tamit dana ci sori liñ jot a séddaleegun ci ay ndimbal yoo xam ne dana mën a sori ci xar mi mi ngi toll ci 12 millions 500 mille moom la toll waaye ñi ngi sant ñëpp di sant mboolem koo xam ne ni dugaloon nga ci saw ñaq moo xam yaa ngi ci réew mi moo xam ci région yi nga nekk moo xam tamit yaa ngi ci bitim réew ñi ngi sant waa diaspora ba bu baax a baax ndax ñoom tamit donte nekkuñu fi
waaye ñaar yëpp lañ boole dajale nañ ay addiye yónnee ko muy koppar waaye dajale nañ tamit ay yëre yónnee ko kon ñu ngi leen di sant bu baax ci turu Touba Ca Kanam waaye turu commission sociale di sant bu baax tamit mbooleem membre Touba Ca Kanam yi rawatina bureau exécutif ak comité directeur ak mbooleem membre yëpp rek bàyyiwuñu kenn ndax liggéey bi comme ni ñu ko doon waxee léegi rek du liggéeyu kenn waaye liggéeyu mbooloo la xëy na ñun la ñuy gis ci kanam ñun la ñuy gis ñuy dem ak a dikk mu mel ne ñun la waaye ca dëgg-dëgg mbooloo mi nekk suñ ginnaaw ndax dañuy wax ne yëngatub liir bu neexee waajur ma nekk ci ginnaaw moo tax kon tamit ñun lu ñu mën a def rek mbooloo mi nekk suñu ginnaaw moo tax kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen leeral tamit ne lii ñuy def ci social bi yëpp jógewut ci ñaar téeméer yi nga xam ne moom la ñuy laaj murid yi par weer waaye ab jaayante lay doon boo xam ne nii bokki taalibe yi ginnaaw bu ñu defee loolu ba noppi ñooy seet li ñu man ci seen kàttan ñu di ko ci def loolu nag ci la ñuy taxawee nooyu doole yi ci la ñuy taxawee bërëbu jaamukaay yàlla yi nekk ci dëkk bi ci la ñuy dimbalante ci suñu biir tamit ndax lu weesu lii ci weer wii rek weeru tabaski gi xam nañ ne ni nga xamee ne am nañu wér nga xam ne da nga leen war a jox koddaay jox leen xar mun jëfandikoo waaye am na ñoo xam ne dañoo wéradi liñ jël ci ay malade ëpp na 30 te ñoom ñëpp ñu ngi ci leen kii ngeen ñaanal leen ñoom ñëpp suñu borom defal leen ak wér ba liggéeyu commission sociale ci wàllu malade gën a néew ndax bu ñëpp amee wér rek mu gën a wàññeeku ya latifu ya karimu ya jalil hamil jami'ana bil urfikal jamil